salaamaaleykum mbokk yi ni déglu ak dañuy topp ci réseaux sociaux yi ñu ngi amaat mbégte teewaat ci seen kanam di leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di ñaan yàlla mi nga xam te ne mooy borom jàmm mu jàmmal kenn ku nekk fa nga nekk képp koo xam te nit yaa ngi dund ay jafe-jafe di ñaan yàlla suñu borom mu saafaral la jafe-jafe yooyu. ab pàttali rek ci li ñu jotoon a jàng ay bés bee weesu muy dañu dippee woon ko jot njéggal bu bawoo ci yàlla ak lan mooy njéggal ak lu tax ñu soxla njéggal. gisoon nañ tamit ni yàlla ci yërmandeem ci mbëggeelam bëggul woon kenn dee maanaam kenn jot mbugal li nga xamante ni moom moo tukkee ci bàkkaar. gis nañ tamit ci yërmandeem ci mbëggeelam ak tëralinam gu mat ni ñu koy faral di waxee rek dara tawul yàlla mën na lépp moom moo jël jëmmu nit maanaam Yeesu mi nga xam ne mosula def dara ñëw dee ca bant ba ngir gàddu mbugal li nga xamante ni moom moo waroon dal suñu kaw. gis nañ tamit naka lañ ko mën a jote mbëggeel njéggal loolu maanaam am ngëm ci kaw Yeesu li nga xamante ni moom la matal ca bant ba ngëm ak yaakaar wekk ci Yeesu. gisoon nañ tamit di baatub njéggal mu ngi tekk rek fomp aliwa far aw bor ginnaaw boo tooñee nit nga jéggalu ko mu baal la. gisoon nañ tamit ni kenn yeyowul njéggal kenn. gis nañu tamit ni kenn mënu la fay ay bori bàkkaaram fa kanam yàlla kenn yelloo ko yàlla rek moom moo ñu koy may ab may la ndax mbëggeel ak yërmaande gi nga xam te ni yàlla am na ci doomu aadama xam moom la sàkk. tey nag suñu waxtaan tey ñu ngi ko fas yéene dippee lan mooy kërcen. dañuy faral dégg baat boobu kërcen lan mooy kërcen lan lay tekki doon kërcen. tey suñu waxtaan ci loolu lañ ko bëgg wékk dinañ gis pàcc bu njëkk bi rek mooy lan mooy kërcen. ab jukki bi nga xam te ni yenn téere yi def nañ ko mooy ab kërcen mënees na ko nirooleeg ab nit bu yéene ngëmum ci Yeesu ni Christ wala ci njàngaleb yoon bu Yeesu. kërcen du diine waaye ab diggante la bu Christ nam am moom ak nit koo xamante ni daf ko gëm. loolu mooy li nga xamante ni moom la yenn ci téere yi tekkee baat bii di kërcen. waaye loolu xaw naa sore tuuti ak li Biibël bi di kàddu yàlla wax ni mooy kërcen. baatu kërcen jëfandikoo nañu ko ñetti yoon ci kóllëre gu bees gi. bu njëkk ñu ngi koy jëfandikoo ci jëfi ndaw ya saar 1 aaya 26. tàmbali tamit ci 26 ba 27. tamit ci 1 Pierre saar 4 aaya 26. taalibe yi si tudde nañu leen kërcen ci Antiyos ndaxte seen nekkin seeni jëf ak seeni wax dafa meloon ni bu Christ. baat bi kërcen mu ngi tekki doon moomeel wala farandoog Christ wala taalibe wu Christ. baatu kërcen loolu lay tekki ñu ne taalibe Christ yi bu njëkk ca dëkkub Antiyos ñu ngi leen doon dippee ay kërcen ndaxte seen nekkin dafa niroo woon ak bu Christ. seeni jëf seeni wax ci wolof léegi rek dañ naan dañu doon toppandoo Yeesu na mu daan waxe na mu daan jëfe na mu daan doxale. donc si sunu baat rek mën nañu jàpp ni kërcen mooy kuy toppandoo Christ na mu daan waxe na mu daan jëfe ak na mu daan doxale. donc tur boobu lañ leen dippee woon ca dëkku Antiyos ndax li ñu doon jéem a toppandoo Christ. gis nañ tamit ni diirub ay at nag baatu kërcen ñàkk na lu bari ci li mu doon tekki ba ñu koy jëfandikoo ngir nitu diina wala sax ku am jikko yu rafet te kawe lool. donc baatu kërcen ni ñu gis ni ñu soppi nañ ko léegi ba sax ñu koy dàkkanteleeg nitu diine wala koo xamante ni da nga am jikko yu rafet ba kawe lool. waaye gis nañ ni Biibël bi ñi nga xamante ni loolu la wax ni baatu kërcen loolu lay tekki mooy ay koo xamante ni da ngay toppandoo Christ te na mu daan waxe na mu daan defe na mu daan doxale. te taalibe yi liñ ko daan toppandooyee ci anam yooyu moo taxoon ñu tuddal leen ci bu njëkk ca dëkkub Antiyos ay kërcen. waaye buñ ko xoolee dañ leen doon jéem a ñaawal ci baat boobu maanaam ay Christ yu ndaw. kon fii la ñuy yemale jukki bu njëkk bi dinañu dellu si waat ay bés bi ngir wéyee ci beneen laaj muy lan lay tekki doon kërcen. gannaaw bu ñu gisee ni lan mooy baatu kërcen dinañu xool lan lay tekki doon kërcen
kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mi borom barke mu barkeel kenn ku nekk jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel te mooy ñu nopp déglu ak nopp ngëm tamit ñu ngi leen di jox dig daje ay bis bii di ñëw ngir beneen laaj maanaam lan lay tekki doon chrétien na leen yàlla barkeel jërë ngeen jëf